probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Yegsi nga biir ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu ndar leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël C'est 508. Kau. Yaay. Kau. Anampu. Yow rek leen dina doy waar trop. Mais nampi soo. Ay jàng sa bopp bi kañ nga ko gëj a raxas. Yow moom. Kii moom du ko def. yaa ko gëj a raxase. Kan moo ko raxas. yaa ko war a raxase. li ma seq ak yow ba di ko raxas. yow xaw ma woon nag may sang sax tey. waaw. waxoo ko. man maa ko wax. yaa ko wax te damay sang. waaye yéen lan ngeen balaaral yéen. dara yow xam nga suñu yaay ngi. waaw yaay suñu yaay kay yi lay bàjjenu gox bi kay. waaw léegi kay boo amee ay doom dañ leen sang. di leen toppatoo di leen nampal. li ma leen wax da ngeen koy dégg tëdd yow rek leen. yéen namoon naa ko nag ci yéen. ñoo law de. waaw kay. yéen est-ce que xam ngeen dama leen a bëgg. ñun ñoo la gën a bëgg fuuf. maa mu nume mi ñoo la law. ay njàng ko sa bopp bi dee ko wat nag. waaye yow yaa ko war a laxas. seegi na bu doon set day rafet waaye dafa setul. yow waxoo nag kay laxas dem. waaw bàyyi bu suba ma raxas ko. waaw xam set. waaw. nga ñuulal. waaye yaa ngi nelaw de. ah. yow mi dag maa bëgg. waaw waaye yéen ñaar kan mu ci gën a bëgg. ah man maa la gën a bëgg yaay. Moussa. déedéet man mii la. man la. ma la monsieur mel ni ku nekk école man mii maa la gën a bëgg xam nga yaay suñu yaay ci koñ bi. waaw yow yaay suñu xarit nekk suñu yaay nekk bàjjenu gox. léegi boo amee ay doom da nga leen di sang
di leen toppatoo di leen nàmpal bëgg nàmpu. dafa ndànk nag kenn du nàmp bëccëg doo réglé. mu bàyyi ba guddi. bàyyi ba guddi. waay. kaaw nelaw. kaaw bu nelawee. kaaw bu nelawee. mu ñëw di. waaw tuuti yow da ngaa ëppal nag. nga dindi lëg nii. kaaw da nga wala lay sax. kaaw. waaw kaaw wala lay. prochaine mu dee. waaw wala nga bàyyi ak ñu doon ay xel ci boobu dee. mu dee. bañ def na. te ngeen koo bañ a rey. nii ngeen di sàccee di ma seet si neex na. waaye nañ ko lay rek nañ ko lay moo gën lekk soo ko layee nga xam suñu ñëw moom mu numee nekk fii. waaw man de ma jaaxal yéen ñaar ñëpp ñu ma nopp nii ci biir kër gi nii. waaw loolu dara nag loolu dara suñu xarit ñi. seen i mbir dama koo ragal ndax da ngeen di nettali. mu numee déedéet waaw. foo. Ndumbe bàyyi yow ñàkk ki xal cakas Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. dama doon kental gént ndum ak ñànk ñuy ñappaak sax ñuy tëddee si kaw Sodi Jaay day sonal ma ay daam xaj leen mais nag man di ñaar ñii dina leen gént lu ne ndax ay doomu xaj leen yoo xam gént ndumbe moo njëkk ñëw waaw fekk Sodi tëddu sol ser bu muy fanaan ak man sol boobu lay Sodi tëdd ñu dindi première bi deuxième bi booy àgg troisième bi ndumbe dem ra ñangu dem bay sumi rak ma yi nga laal ma rak ma yow yi sonal nay ma yow kaw man sudi naa la di yàlla bu ma dugg sax si bàmmeel dee ba tëdd ba rasé ba tëdd ba pare ma laa ko ñëw rak ma defe ne ndumbe la rakaale ñangu ma yow ne xanaa ñaa ñooñu lu leen di waxal si àdduna bi lépp ñoom la ñoom lépp lu leen waxal si àdduna ñoom la sonal nay ma ñii yàlla ma yàlla timbali rek mu rayal ma leen rek si année 2022 bi mu rey leen man loolu laay waxal yàlla rek ñaanal ko yàlla ñi sonal man lañu ma kaka ñu ne lay ñaane yàlla soppi leen de ñu ñaan yàlla soppi leen rek yàlla munu ko yàlla pour mu soppi ñi yàlla munul soppi ñi munu ko sax mën na ko de mën na ko de ñii c'est que ñu dañoo terrible xam nga terrible yàlla munu ko soppi ñi mbaar jàmm la lan mooy nekk sa tàng laa la bëgg wax nii sax ka damaa ñëw xam nga maa ñëw rek fekk la ngay nelaw ñemewu ma la yee naa dama sonn mais bàyyi la rek dangaa sonn mais ka yow bul nelaw si mbooloo de la lu xam dama di daal dama doxal waxal rek maa ak yow rek ñooy nekk fii bu fekkee dama ñaar waaw ñaar nga def ñaar dama doxal waaw ñaar lan mu kese dangay wëlbatiku rek mu naan bii man ay waaye loolu nit du ko yëg nit moo la ko mën a wax waaye nit du ko yëg moo tax fekk nit si këram wóor ak nii wóor moo tax man kay bu ma yëgoon bi ma ñëwee dama lay yeed rek waaw mooy gën ngay toog di xaar samay affaire munul nekk ndax nit bu nelawee rek dee na lan mooy nekkoon say soxla léegi nag kaam bi loolu weesoo xam nga yow moom yàlla daa dogal yaay sama xaaj fii waaw fan yi nag maanaam damaa yëg feebar boo xam ni si man xaw ma lu mu doon feebar waaw ban feebar la loolu mais daa kaw danga yàqal sax kaani gi may aññee la pour man kaani gi may aññee waaw su ma demee ca waneg wa ba jonkan waaw am picc bu génn di naaj déedéet pot ma yër gisuma sama fu dagg ndeke biir ni picc la waaw waaw Maurice la Maurice man Maurice la
kuy Maurice. Maurice xamuloo Maurice mooy booy dem si douche bi booy pour du génn sax dooy sonna si biir def boo sonna du génn ah Maurice la dafa am externe am interne Maurice. waaw Maurice la man di kaaw nag kaaw yow xam nga li may wax. waaw Maurice émérite nga émérite. voilà Maurice la waaw day wax ko si télé bi moom dafa sonal nit ñi lay de man daal seen bi day am air maanaam paf. waaw guut paf du génne dara. yooyu lay def la Maurice la yooyu lay def la boo ko génne rek day def ci waaw dangay baleen may nga duut man xoolee bu ma nee ci biti bi tamit yëngal rek puut waaw loolu lay def ngelaw rek ngay day génn ngelaw di doog am na nag koo xam ne fii benn la Sénégal benn la du ñaar du ñett benn la moo koy faj da koy mën na ko faj gaa yi lay la picc bii dafa génn picc la bu nekkoon si biir da koy dugalaat waaw kooku ñuy wax ko Serigne Medoune Seye borom tawfeex Serigne Medoune Seye borom tawfeex waaw doo dégg si télé bi ñuy wax kay xam Medoune Seye borom tawfeex waaw voilà kooku laa lay wax kooku wax naa ne war ki Serigne Saliou moom boo gisee nii boo xoolee dafa simple disul mais Kaaw dama nit ñi dañ ne télé bi rajo bi du wax rek est-ce que mun na faj affaire bi gis nga kooku ma lay wax Serigne Medoune Seye kooku foowewul loolu de kooku dafa am kër Kaolack am na Ndar am na Thiès am na Dakar fu nekk lay dem foo dem nit ñi dañuy taxaw xam nga Sénégal boo dëggulul sa bopp mënuloo li ngay def doo am yooyu camp si maa de noonu la def nag te gi wane wu si boppam deful dara lépp def koy teg si dimbal dina la dimbali dina génne sa lépp te da ngay wér nice kon daal bu ma la déggee mën naa koo fekk Thiès mbaa ma fekk ko Ndar mbaa ma fekk ko ca Kaolack waaw maa wax tey sax mi ngi Ndar mi ngi Ndar waaw day mu ngi Ndar waaw kon nag Kaaw ne toogaay jeex toogaay da nga bëgg mu yóbbu la boobu loolu laa bëgg di man fan yii mu ni maa Sabine nay dem am na sama xarit la Medoune Seye tawfeex borom tawfeex Kaaw di nga ma sonal rek déet Kaaw Machine. Ça tourne. Action. biir kër gi nii. waaw loolu dara nag loolu dara man sunu xarit ni seen i mbir dama koo ragal ndax da ngeen di nettali. di waaw fo jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye borom tawfeex vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye borom tawfeex seen àddina day gën a feex.